abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. bismillahi maa ngi ñaan ci yàlla ngir lu baax du neen Cheikh Fallou maa ngi lay dagaan ci barke Xaadimul Xadim Cheikh Fallou yaa man sa kanam man sa gannaaw yaa mata gëm aj nga fa makkatul kiram si gil fa Ahmadul Xadim seytaane rajim bismillahi rahmaani rahim barke sëñ Masamba sama sëriñu sëriñ sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke Balla bu fi yàggee sunu njariña ay waay sëñ Muntaxa nan ko fi yàlla bàyyil mamam téeméer ak ñaar fukk maa kontaan rek màggalu Kazu Rajab daal yàlla kenn mënu koo nax ku ko wet dina xoolal xale yi ba nu ñëwee ca suba ba naka ni seen taat laalul suuf ñu ngi takku rek di liggéeyal sëñ Fallou man nag liggéey bi ni ma ci xaw a metti dama amuti milliard barke sëñ Fallou su ma amoon milliard tey bis bi dinaa ko jox ba mu jeex su ma sañoon kabi yoom nag laay wàccee kabi yoom xar lu waay bëgg ma defal la ko waaye sëñ Fallou dégg na sama kàddu xam na sama yéene sëñ Fallou kenn mënu koo nax mbokk taalibe yi moom mënu ma leen a fay waaye nag lu waay def boppam ceinture gi ma takk moom laa ci mel ne ñoom ñi yëre yi ñu takk moom laa ci def yu nu sol lu waay def sa bopp kenn deful lu la may wolof Njaay nee na ku jaaxaan di saw yaay tooy lii ñuy liggéey ah dëgg la de noppal nañ ma waaye defaluñ ma ko de seen bopp rek lañ koy defal nag ndax kenn ku ci ne boo yokkoo xam nga soo wàññi koo xam nga Ibrahima Fall mais day xaw ma kuy fontoo sëñ Fallu mbaa sëñ Tuubaa waaye bokku ca ndax bi may ànd moom ñuy liggéey mu nekk gone gu ndaw di jógoo ka daanu dama ko ni jàkk ni ko Ibrahima ma ni ko lii ngay defal sëñ Tuubaa bu ko xeeb di nga toog ba bëgg a fiix te doo fiix tubaarkàlla macha allah laaw la sama cat lii may waxee ak sama catul moroom ak ku mel ni man sant na yàlla de ah ban message laa leen di wax rek sëñ Tuubaa kenn mënu koo nax rek man foofu laa yem bu ñu yokkoo xam nañ bu ñu wàññi koo xam nañ ndax kenn ku ne bu ñu lay fay dooma ko jox sa poos nga koy dugal ca ñu xam ko nag dañuy boole seenu ñàkk boole seen doole koo ci jox paas sax day jooy nee duma ko laal ndax li nga bëgg laa bëgg danoo sant yàlla ba nu yàlla booleeg yow ngay liggéeyal sëñ Tuubaa nu ànd koog yow foofa la nu sant yàlla ah li ma waajal kay ñëpp teg nañ seen bët xanaa nag wax dëgg yàlla ma doole waaye jënd naa nag loo samay xar ak samay yëf jënd sama ginaar yu doy foo si nee toggal sëñ Fallou suba nag ceebu ginaar ak yàpp rek laaxu na tey laaxu soow togg sama sombi xëdd meew ko nag ba doo ko gis barke sëñ Touba su ma sañoon kabe yoo meew laay am ak saako ceeb ah xanaa bara bu sëñ Fallou rek bara bu sëñ Fallou rek nag fo la ma ñëpp di fekk waa asale ma ku ma xam samay basang laay lal teg samay bernde su ma joxee samay laax ba mu jeex ma toog xaar añi bu ñëwee ma séddale ko ba mu jeex ma toog xaar yéen bu ñëwee su ma ko séddalee nag sombi bi moom mooy xëdd mi nag sëñ bi day wax ci rajo bi ne sëñ Sidi Mataara ko daan wax de bu subaa ak jàmm ku ko mën na ko woor ba mu duggee saa nopp bii ba léegi samay sase laay wut ak samay mbuus def ca samay xëdd def ca sama kuddu def ca sama mbuusum ndox ku ma romb ma joxe ñu la fu la xëdd fekkee na nga xewlu su ma sañoon nag addina bépp laa koy defal mboolem ko ñëw Tuubaa waaye nag daanu dajul suuf yàlla baax na xanaa sant ak wér ak ñii nga xam ne ñoom laa àndal gone yii nga xam ne bëgguñu dara ko dul yàlla yonent ak sëñ Tuubaa yàlla yëkkati yéen ba ca juróom-ñaari lamp faal ba mu sut lamp faal mu teg leen fa toog ba seeni njaboot di leen weer ak a weri lépp lu ma la yéene yow mii moom laa leen yéene ñoom ñii lu ko raw ndax yéen a ngi ci seenub liggéey amu leen jot tubaarkàlla macha allah ñoom ñi ñu takku bu sëñ Tuubaa woote ñu ne fa ñël lépp ànd ak man suba ba léegi fi ma toog jóguma fa ñoo demoon dara jëndi xar yi ñoo ko defar ñoo ko raxas ñoo ko doon muusal di ko ceeb bi suba ñoo koy togg laax yaa ngi tege 3 heures rek laay xaar
nu départ wuti kër sëriñ si koo xam fu suñu doole yem rek ñu xam ne fa la yem ku sëñ Fallu jur day bëgg naa ko sama xol bii barke sëñ Fallu su ma ko mënee bu doon ñett fépp sax ma wàcce ko fa ndax seen bàyyi woote te sëñ Fallu kat amul tànki ginnaaw moo man gannaawam mu man kanamam bu ma paree nag jumaa ja fa laay def sama siis fa laay toog di séddale samay laax ba 2 heures sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp waaye yéen ñi ma àndal du ma leen dendalee kenn du ma leen tëkkalee kenn barke sëñ Tuuba. maam Diallo day sëñ Bamba ñu boole maak moom wax dëgg yàlla mu doon nit ku baax nag doon nit ku ma yëg doon nit koo xamante ni wax dëgg yàlla man moo xamee ba léegi tax ma sax daan nag moom mooy daan du la woo si benn liggéey bu liggéey sëñ Tuuba Mbàkke Xaadimu Rasuul maam Diallo saa bu la woowee loolu la woowee doon nit koo xamante nit ku baax la dërëm a jun la yemale wax dëgg yàlla ndax man mii di wax ak yow ni bu liggéey bi daf may dimbali saa su ne fi ne bu weeru ko jotee saako ceeb dëwlin café suukar bari ko fukki junni wala lu ko fuuf jox ma ne ma yóbbul sa kër te sëñ Tuubaa doo nga ñu boole maamam fi gis nii kees laa jógee di ñëw di ko jàppee liggéey di ko ñaanal yàlla na mu guddal fanam loolu nag maam Diallo dem bañ koy weer di ko weer sax mu toog du mën a wax di joxoñ ay loxo ñu def li ñuy def yàlla na yàlla guddal fanam ñun loolu dong lañ koy ñaanal wax dëgg yàlla ko yàlla jàppale bu baax maam Diallo. waaw ñu ngi lay delloo ziar bu baax kay waaw gis nga de ñun moom waar bi moom duñ ko mës a bàyyi moom ñu ngi ci waar bi rek waaw di jàppale suñu maire bi rek yokkute rek lañ si gis nag maire bi màggal Kazu Rajab liñ si mën a wax loolu buñ ko naree wax fii la ñuy dinañ fi yàgg de ñun maire bi ay ati at ñu ngi ànd ak moom waaw di ànd ak moom di jug di daanu rek waaw Kazu Rajab bi moom mu ngi nii daanaka neex rek la def waaw mu ngi nii neex la def te demagul fenn nag waaw dañuy defal loterie bi saaf nañu lakk nañ suñuy defar nañ suñuy ginaar rey nañ suñu nag rey nañ suñu ay xar waaw defar nañ lépp daal fi mu ne nii dara desatu si dañuy xaar 3 heures du matin rek ñu songu kër sëriñ yi noonu la demee nag waaw suba ni ñuy yendoo mooy dañuy dem kër sëriñ yi yóbbu berne yi ñu war a yóbbu bu ñu paree dem jumaa ja boo génnee buntu kii nu mu tudd yow xabru sëñ Fallou rek foofu la ñuy dal dañ fay joxe ay añ dañ fay joxe reer dañ fay joxe xëdd waaw ñiy jàppale maire bi xam nga ñun woowuñu si kenn ku ci nekk da ngay ñëw nga gis si sa njëriñ am na fi ñoo xamante ne benn yoon lañ ànd mais dañoo ñëwaat si Kazu Rajab Porokhane lañ àndoon ñu gis àndandoo bi liggéey bi ñoom ñëpp dañoo mujj ñëwaat ci Kazu Rajab bi mooy nekk seen 2e fois ñu ne dootuñu ko bàyyi dañuy ànd ak ñun rek. maa ngi bàyyi ko kër gu mag laay bàyyi ko kër gu mag di ànd ak sama tante maam Diallo Gueye ba may ànd ak moom ak léegi daal def na fukki at ak ñaar wax dëgg yàlla maa ngi sant ba may ànd ak moom wax dëgg yàlla liggéeyal sëñ Touba rek suba ngoon moom laay àndal su xëyee jotu nañ dem dinaa ànd ak moom di liggéeyal sëñ Touba ndax man kuy yëngu ci sëñ Touba daal dinaa sawar a ànd ak yow bu doon ci leneen daal duma ci am waaye fii ma nekk maa ngi ñaan yàlla yal na ko yàlla bàyyi ci suñu kanam yàgg ak ñun ak werle mbooleem julit ndax maam maam Diallo daal mënuñu koo fay ndax wax daal ku baax la daal moom ku baax la waaw wax dëgg yàlla ku baax la mu ngi ñuy jàppale ndax moom alalam du ko boole kenn te fekkente ne dala naan kaa ñu dem su fekkoon xaalis rek kon fu ne mun nañ faa dem waaye bu ne kaa leen rek ma ànd ak moom man daal maa ngi noppee ànd ak moom tan maam Diallo Gueye daal moom ñu ngi koy sant yal na yàgg suñu kanam ndax Mbàkke Kajoor Daaru Musti Porokhane fépp daal moom moo ñu fay yóbbu ñuy bernde rek moom bëggul dara liggéeyal sëñ Touba rek yal na yàgg suñu kanam nag mënu maa wax waaye maa ci wax loolu Gueye maa ngi koy ñaanal mu yàgg suñu kanam te weer la ngay tàggoo waaw maa ngi ñaanal ñëpp daal ñaanal sëñ Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi te weer yal nañ ko fekke ay déwén yu baree bari yàlla yokk xiiwal yi ak weer ak mujj gu rafet njaboot gu barkeel ñu fekke lépp daal ngaan laa tudd ka xanaa liggéeyal Serigne Touba rek yàgg naa ànd ak maire bi te ànd bi may ànd ak moom réccuwuma ko parce que Mame Diallo Gueye dafa nekk loo xamante ni idole la ku jara roy la parce que dafa xam lu baax bëgg ñu di ñu jiital ci liggéey Serigne Touba kon boog fu ñu woo rek ñun dinañ ko wuyu même lu ñu muni def rek lépp dañ koy bàyyi ngir ànd ak moom parce que ni muy liggéey Serigne Touba defe naa ne ku jéem a roy ci moom di nga am lu baax.
ah maa ngi conseillé bépp sama morom boo xamante ni nekkoo si yoonu Serigne Touba nga jëm cee roy parce que dafa nekk loo xamante ni soo ci royee rek doo ko réccu ñun nag ñoo ngi nii liggéeyal sëñ bi rek ñoo ñu tax a jóg topp ci ginnaaw Mame Diallo Gueye fuñ ñu woo rek ñu wuyu ko parce que moom dafa nekk loo xamante ni nit ku jëla roy la xamul du lu liggéeyal Serigne Touba kon boog fuñ ñu woo rek dinañ wuyu ji. fi ne nii ñoo ngi defal laax yi suñu paree dañ koy séddale ci kër sëñ bi 4 heures ñu xaar dem ci jumaa ja commencé 3 heures ñu xaar dem ci jumaa ja commencé joxe lekk yi añ bi day ñëw reer bi day ñëw xëdd bi day ñëw ginaar yi defar nañ ko ba pare rey nañ nag yi rey nañ xar yi giléem yëpp rey nañ leen ak bëy yi fii moom dara manquéwul macha allah. waaw Baye Fall ñoo ngi ziar di la jox sa wàccuwaay Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye man maa ngi dëkk si presse nekk marché HLM Mame Diallo Gueye Mame Diallo de daf ñoo ànd ak ñun ñuy bokk di ànd di liggéey ak Serigne Touba li ñu mën a wax daal mooy maam daf ñoo dimbali waaw daf ñoo dimbali ñoo ngi ànd ak moom boobu ba tey lépp ngir lan Serigne Touba rek moo ko ñor Serigne Touba loo ko jox suba ngoon guddeeg bëccëg nañu ko xool bu baax a baax waneel ma maam mi ngi nii lu ko waay jox Serigne Touba la koy jox fanaanee togg di yàq di joxe bëggul mbubb bëggul dara gis nga ko lii mu sol yëkkati lii rek lay sol gisoo ko may lu som yu ñuul lii gis nga ko lii rek lay sol foo ko gis Ndakaaru ma nga dëkk ba digg HLM loolu rek lay sol maam moom daf ñoo dimbali yéen tamit da ngeen ñoo dimbali ñu ànd di liggéeyal Serigne Touba rek eta yàlla tax gis ñu dara lu dul Serigne Touba. li ñu jàng si moom daal mooy am jom nungoo liggéeyal sëñ bi rek loolu rek lañ jàng si moom am jom nungoo liggéey nungoo joxe loolu lañ jàngal te si loolu lañ nekk waaw nekk ñu si leneen lu dul loolu liggéeyal Serigne Touba rek kennal ko rek nekk ak Serigne Touba rek képp ku ànd ak moom doo ko rëccu màggal gune nga gis ko mu def si dooleem def si xaalisam def si léppam ba bu ñibbi Ndakaaru paas sax du ko am lépp da koy joxe kon daal kon maam moo fi ne loolu daal ñun moom la ñuy wax tey moom la ñuy wax ëllëg rëccu wuñu nag li ñu ko doon xamee waaw li may tàggoo moom maa ngi sant ñëpp rek di gërëm ñëpp di sant maam di gërëm ñëpp bu baax a baax ñu ànd liggéeyal Serigne Touba rek loolu rek moo ñor Kazu Rajab de li ñu siy wax moom li ñu siy wax gis nañ ko bisu sëñ Fallou Mbacké bi Kazu Rajab daal li ñu siy wax daal mi ngi noonu rek nañu bàyyi lépp rek si loxo sëñ bi. rajo bi jërëjëf sëñ Fallou Mbacké yal na xiiwal yokku Kazu Rajab bi de sëriñ rek comme nuñ koy defee rek di ànd ak suñu maam bi suñu yaay ji soxna Mame Diallo Gueye nga xam ne nii rek la ko dëkkee ak ñun keroog rek barke dem rek la ñu jógee Poroxaan mu def comme nii magal bu ñëw nii gis ngeen bagage yaa ngi nii comme li Seex wax léegi rek waaw moom lu mu am pour sëñ bi rek moom waxul jasneer waxul gani la waxul dara may lu sam yee comme li Seex wax rek moom la xam ak yoonu lu mu liggéey Serigne Touba rek Serigne Touba moom mu jël ay ndaw puus leen ci Serigne Touba muy ñun ñii ndax mën nañ ñoo nekk ci mbed mi di def naka du dul noonu mais daf ñu xëj taf nu ci boppam def ñu comme doomam yi mu jur waaw comme yéen ñii nga xam ne ay doomam ngeen wax dëgg soxna Mame Diallo Gueye noonu lañ ñu def. man moom bu ma xasee ànd ak soxna Mame Diallo Gueye man Serigne Touba rek ak Serigne Fallou laay gis liggéey bi rek amul ci dellu ginnaaw amul sonna amul lii affaire bi sax day dem ba jeex mais moom duñu bëgg sax magal bi jeex ndax ànd bi mooy neex maam lu mu yor ñun ñoo ko moom ubbeeku na lu ne lañu suñu maam la daal Mame Diallo Gueye moom dañ koy ñaanal yàlla rek yal na yàlla guddal fanam mu gën koo mon yéen doom yi yal na yàlla guddal seen fan xiiwal bi di gën a yokku ñun ñëpp ñuy gën xiiwal yi gën a yokku suñu biir Serigne Fallou mon na ko borom bés bi. santaat Serigne Touba bu baax santaat yàlla bu baax ba ñu fekkee te tal ko waaw di santaat Serigne Touba ndax liggéeyal Serigne Touba moom du ki nekk rek moo koy def waaye nag ñu ngi santaat yàlla ba ñuy liggéeyal Serigne Touba jaarale ko nag ci Mame Diallo waaw moom itam dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi rek te wér ba ak Serigne Touba dañoo mënul wax ndaxte li mu wax fii nii man damaa daanu waaw maanaam lépp looy def rek bëgg da koy jiitu waaw te dañoo bëgg Serigne Touba te lii ñuy def ni dafa yombul moom la yàlla wax noonu ndax liggéeyal Serigne Touba du kenn ku nekk rek moo koy def boo ko bëggee sax doo ko am yàlla suñu borom moo lay tànnaloo ci ñi nga xamante ni ñooy liggéeyal Serigne Touba kon nag dañuy sant
mooy li ma la wax rek dañuy sant maam Diallo moom mi nga xamante ni yàlla dañoo jaarale ci moom ñuy liggéeyal Serigne Touba maanaam bëgg rek ak yëg-yëg léegi la ñuy demee ci liggéey bi. yaram xam naa ñun daal ñu ngi sant rek bak Serigne Touba dañuy sant rek waaw di ñaanal ñi nga xamante ni itam dañ fee bokkoon ak liggéey bi maanaam ñu leen di ñaanal suñu borom xaaral àjjana mooy ñi nga xam ne ñooy bëgg fàllu ak maire bi. yaa say ñi nga xamante ni dañoo bokkoon àndaloon liggéey bi ñu daal di fay bàyyee ko waaw ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax waaye màggal gi moom taw féex na lool fi mu toll nii moom xol bu feex daal laay waxee dama mënut a wax ba ak Sëñ Tuubaa. waaw sëñ Fallou rek laa bëgg nag ma ni sëñ Fallou rek laa bëgg waaw yaay booy dafa nekk nit ku baax ma xamee ko marché HLM ndax man foofu laay jaayee mu nekk nit ku baax ku bëgg Serigne Touba yàlla nag moo ko boole ak man nag wax dëgg yàlla daawuma dal ci moom poroxaan mais ren yàlla dafa dogal moom moo ma woon ne ma ñëwal nga dal ci man ma dem poroxaan dal bi neex lool kasi rajo tamit ma bëgg a dal feneen mun na ma ñëwal nga dal si man ma ñëw dal si moom boo gisee nag may sawar di dal si moom man dama bëgg a liggéeyal Serigne Touba bëgguma comme dal feneen di solu ak di simi man arrangé wu ma man lii moo ma arrangé loolu moo tax man ma sawar ci dalam liggéeyal Sëñ Touba waaw ni ma ko gisee mooy sant yàlla rek ndax liggéeyal Sëñ Touba yombul comme ni ko Baye Fall waxee nekk taalibi Serigne Touba yombul yor xol bëgg Serigne Touba yombul mais Serigne Touba moo lay tànn moo lay bëggal boppam moo lay imposé pour nga liggéeyal ko moo tax ñun bu ñuy liggéeyal Serigne Touba xol la ñuy demee ak yéene man su may liggéeyal Sëñ Touba du ma gis du ma dégg lu ma def nag dama koy xeeb billaahi wa taala su ma amee damay ñëw su ma amul damay ñëw ndax man damaa bëgg Serigne Touba sama biir xol yàlla nag boole maa ngi maam Diallo Gueye mu nekk maire bu baax nekk nit ku baax ba ñu dañ koy wooyee marché HLM maire àjjana man dama koy ñaanal gudd fan laa koy ñaanal ak wér mais ànd ak maam Diallo Gueye da lay gën a imposé ndax man dama koy xoolee soxna Aïda Ndiaye Badaloo maire bu jàmbaare macha allah mais man daal bëgg Serigne Touba daal sëñ bi amul àpp daal. fii xanaa liggéey sëñ bi rek Sëñ Fallu liggéey bi moom yaatu na bëri na benn dara manqué wul ak Sëñ Fallu maam Diallo Gueye waaw mooy sama idole moo tax waaw si moom laay roy daal waaw damaa gis muy def lu baax rek te man si kuy def lu baax daal laay àndal waaw duma àndal kuy def lu bon jom rek day joxe ay benn di joxe ay xéewal dem kër sëriñ si te xam na ñëpp dañu bu ñuy ànd ak moom dañuy xam sëñ bi pour ëllëg moo tax Sëñ Touba de kenn du moom. abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa yi bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.